asalaamaaleykum dal leen ak jàmm bépp manifester boo xam ne daal ku jegi dañ ko fas yéene woon amal li ko dalee ëllëg ajjuma jàpp dibéer bu yeboo daal ñu génn ci seen xel li ko waral nag ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien moo ñu koy yéegee préfet bi moo tëj ràpp Ndakaaru ne kenn du fi amal ab manifester moo tax daal Yewwi Askan Wi ak plateforme F24 fi mu toll nii daal la moxtaalatin tere yekk seen nàkk démb ci àllarba le préfet bu Ndakaaru génn ñetti arrêté yoo xam ne daal dafa tere yooyu la manifester nga xam ne dañ ko fas yéene woon amal benn bi ci place de la nation bu ci des ci place de l'indépendance ak it dox bi nga xam ne moom la coalition Yewwi Askan Wi fas yéene woon amal dibéer dañuy des ak waa Sud Quotidien jógee ci Ndakaaru dem fële nag ca Paris di capitale réewu France fekk ji fa président Macky Sall mi ngi xàll yoon jëmale ci élection yu atum 2024 di ñuy waajal suñu réew démb ginnaaw gi nga xam ne daal militant yéen faree ci Paris teertu bu mucc ayib nag mi ngi leen xamal ne daal suñu liggéey daal dana tax ba ñu desaat ci bopp réew mi bu dee nag askanu Sénégal ànd nañ ci moo tax it mi ngi soññ ay militant am ak ñëpp ñoo xam ne moom la ñu faral daal ñu gën a def benn say teg ci nag gën a mobiliser wu ngir daal seen mébét boobule mën a antu Le Soleil samp ab laaj ndax dana doon candidat am déet ci atum 2024 dafa mel ne daal mbir yi mi ngi leer njiitu réew mi di dalal xel yi di dalal it waa coalition Benno Bokk Yaakaar ni képp koo xam ne daal da nga bëgg a yàq Sénégal bii ñu dëkkee dana jàkkaarloog ñoom waaw ak déet bi nga xam ne moom la doon jëbal saa su ne daal dafa mel ne waaw bi moo gën a xeeñ waa réew mi quotidien ñu des ak moom ak le peuple quotidien nee nañ daal ca Paris ba mu ne président Macky Sall daal candidature moom dafa mel ne fi mu toll nii daal yemb na ba noppi moo tax daal mu leen di xamal ne bàyyi leen ma nopp bu baax a baax waaye nag kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall yëkkati ba tey jile daal leerul ci bopp Les Échos muy fàttali ne nag dana àddu jëmale ci askan wi ci lu yàggul dara teg ci nag di xamle ne li leen di xaar ci liggéey nag bëri na lool ngir ñu am ndam ci atum 2024 président Macky Sall daal mun nañu ne fi mu toll nii nëbbootul bu ñu sukkandikoo ci laas ak laas sax la ñuy desal ndax ñi ngi xamal ni directeur général bu AIBD di Abdoulaye Dièye ngir président Macky Sall mun a sampaan ndëm ci atum 2024 fexe na ba dajaleeg luy tolloog juróom-ñetti téeméeri junni ci ay signature Abdoulaye Dièye di xamal suñu naataango yi ne daal wareefu président Macky Sall daal mooy yeesalaat kóolute bi nga xam ne moo am ci diggam ak askanu Sénégal ak njiitu réew mi la ñuy desal ak waa Yoor-Yoor ak Libération ñu ñuy xamal ne moom daal dañu ko toppee li ñu duppee crime contre l'humanité ak plainte bi nga xam ne daal jëm na ca France ak it li ñu sàkku ci CPI daal mu amal enquête jëmale ci manifester yi amoon suñu réew loolu yëpp jaare ko nag ci maître Branco nag doomu France di avocat bi nga xam ne mooy layool Ousmane Sonko jiite parti Pastef les Patriotes waaye Yoor-Yoor di ñu xamal ne nag dina laalit Antoine Diome ak général Moussa Fall ñu jàll nag ci waxtaan bu yaatu bi nga xam ne moom la njiitu réew mi sàq suñu biir réew ñu door koog Les Échos mu ñuy xamal ne Macky Idi Karim ak Khalifa la ñu doon ut am nañu ko commission politique bi nga xam ne daal déggoon nañu ci fukk ak ñetti mbir waaye am na ñeenti mbir yoo xam ne daal amuñ ca déggoo am na it ñaari ndénkaane yu fës a fës yoo xam ne daal jëm na ci donte nag am na it ñaari poñ ko yoo xam ne daal jotuñu kaa waxtaanee Khalifa Sall day dellu si waat ci longue politique bi Karim Meïssa Wade daal fexe na ba ñu nar a àttewaat arrêt bi nga xam ne moo bawoo woon ci CREI yi ci loolu la ñuy des ndax waa Tribune ñoom dañ ci samp ab laaj ne ndax bu Karim ak Khalifa mu ne bokkaat ci élection yi daal du ab dil boo xam ne du baax benn yoon Le Quotidien di xam le ne daal ñu ngi liggéey di xam kañ lañ nar a amal atte bu yees boobule jëmale ci Karim Meïssa Wade Mimi Touré bi nga xam ne nekkoon na fi premier ministre di xam le ne doomi réew mi daal bu yeboo rek ñu fàtte téeméer ak fanweeri milliards ak juróom-ñett yi nga xam ne daal moom la Karim Meïssa Wade yoreel waa Trésor Le Soleil di ñu xamal ne commission politique li mu tënk ci liggéeyam bi daal dana ko jébbal ki jiite dialogue bi di Moustapha Niasse ci gaaw gi ñu jëm ci jamono jooju nag waa Sud Quotidien ak Libération di ñu xamal ne ASP bi di Barthélémy Diatta nag néewam gis nañu ko ñu sox ko ay bal yu bëree bëri moom dafa réeroon ay mbokkam ci weeru janvier ba tey te dañoo jàpp ne ñi ko teg loxo daal ay fipp lañu te mbir mi amoon ci Santhiaba Mandiack ci wàllu koom-koom nag directrice des opérations bu Banque mondiale fii ci Sénégal daal di xamle ne xel mën na dal bu baax a baax ci suñu ëllëgu koom-koom ndax suñu taux de croissance daal dañoo jàpp ne dana jege lool fukki poñ ci téeméer booy jël ci atum 2024
ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram dañu koy door ak waa SAD di sargal bu baax a baax Aliou Cissé mu def jéego gu am solo ci wàllu taarix moom daal jël pee daal la ñu ko xamee ñu dellu si it ñaari yoon yi nga xam ne teew na ko ci coupe du monde fàttewuñu it ndam gu am solo ci wàllu taarix bi nga xam ne moom la Sénégal am ci kanamu Brésil sunu lomb bi ñuy waxtaanee Ambroise Sarr bi nekk entraîneur li ko dalee atum 1978 Ambroise Sarr daal mérito na bu baax a baax askan wi sargal ko bu baax a baax bokk na ci ñi mu tàggat Yékini Eumeu Sène Reug-Reug ak Franc cachet bi gën a mag bi mu dugal ci poosam daal mooy 1 million bu teg ñaari poñ ci kopparu CFA lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyee ndool ñu yendoog jàmm. Bonjour. Interdiction de toutes les manifestations projetées par l'opposition de vendredi à dimanche. Le préfet maintient le blocus de Dakar, renseigne le quotidien du groupe Sud Communication. Sud Quotidien, conséquence, Yewwi Askan Wi et la plateforme F24 sont confinés par Mortalla Tine. L'opposition sénégalaise, regroupée au sein de la coalition Yewwi Askan Wi et de la plateforme des forces vives de la nation, qui avait projeté des manifestations cette semaine à Dakar, devra prendre encore son mal en patience. En effet, le préfet de Dakar, Mortalla Tine, a rendu public hier, mercredi 21 juin, 3 arrêtés interdisant toutes ces manifestations prévues à la place de la Nation, à la place de l'Indépendance, mais également la marche projetée par la coalition Yewwi Askan Wi prévue le dimanche 25 juin. Sauf rebondissement de dernière minute, aucune des manifestations projetées ce week-end, dont le périmètre départemental de Dakar, ne se tiendra. Ainsi en a décidé le préfet de Dakar, Mortalla Tine. Mortalla Tine a évoqué 3 motifs pour justifier sa décision d'interdire ces manifestations, à savoir le risque de troubles à l'ordre public, le risque d'infiltration et l'entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Restons dans les colonnes de Sud Quotidien pour nous intéresser cette fois-ci au président Macky Sall. Alors que le débat sur sa possibilité de participer à la prochaine élection présidentielle continue de faire rage au Sénégal, le président de la République Macky Sall semble lancer des signaux d'une 3e candidature ou du moins la victoire de sa coalition en 2024. Il balise tout simplement, d'après le confrère, la voie en perspective de la présidentielle de 2024. Accueilli en grande pompe par des militants à Paris hier mercredi, le chef de l'État a déclaré, je cite, « Ce que je peux vous promettre, c'est que grâce à notre travail, nous nous maintiendrons au pouvoir avec la volonté du peuple sénégalais. » Macky Sall, candidat ou non à l'élection présidentielle, ça se précise pour 2024, d'après Le Soleil, qui souligne que le chef de l'État a affirmé, je cite, « Soyez rassurés, je veux rassurer la coalition Benno Bokk Yakaar. Ceux qui veulent détruire le Sénégal, ils nous auront en face. Restez unis et mobilisés. » Lance le chef de l'État à ses militants. Macky est toujours dans le discours clair-obscur, intime conviction de Les Échos. Il appelle ses militants à se mobiliser et à travailler pour la victoire de 2024 et rappelle, je cite, « Je m'adresserai au pays dans pas longtemps. Nous aurons beaucoup à faire après pour aller vers la victoire de 2024. » Ne quittons pas de sitôt le chef de l'État, restons avec lui, avec Rewmi Quotidien, qui est convaincu que Macky est jamais aussi près du oui de Paris. Le président Macky Sall acte presque sa candidature, renseigne Le Peuple Quotidien. Il lance à ses militants ce qui suit. Soyez à l'écoute de mon message. Et d'ajouter, nous allons instaurer la paix au Sénégal qui a toujours été un pays de paix. Macky Sall jette tout simplement le masque d'après l'AS à travers sa déclaration de Paris. Restons avec l'AS qui informe que pour la candidature de Macky Sall en 2024, Abdoulaye Dièye brandit 800 000 signatures. Pour le directeur général de l'AIBD, le président Macky Sall est dans l'obligation de renouveler le pacte de confiance qui le lie à la nation. Restons avec le chef de l'État, cette fois-ci avec cette plainte en France et la demande d'enquête à la CPI. Macky Sall est visé pour crime contre l'humanité, d'après Yoor et Libération qui informe que l'avocat français Branco attaque sur 2 fronts. L'avocat d'Ousmane Sonko, le leader du parti Pastef Les Patriotes, dépose une plainte à Paris et adresse une demande d'enquête à la CPI. Parlons à présent du dialogue du président de la République Macky Sall avec Karim et Khalifa éligibles. Un deal fatal, s'interroge Tribune.
Ce dialogue deal de Macky Sall a été validé et la justice chahutée d'après le confrère. Le confrère qui est convaincu que 2 voleurs entre guillemets reconnus coupables sont lavés à grande eau pour des compromissions politiciennes. Restons avec cette révision du procès de Wade fils avec le quotidien. Le crime parfait. Il n'a pas manqué de relever ces questions autour de la date d'un nouveau jugement et donne la parole à l'ancien Premier ministre Mimi Touré qui déclare « Les Sénégalais feront le deuil des 138 milliards que Karim Wade doit au Trésor ». Restons avec Mimi Touré dans les colonnes de Sud Quotidien et notamment sur la proposition de laisser le Conseil constitutionnel décider de la validité des candidatures. Elle déclare « Tout ce que cherche le président Macky Sall à travers son pseudo-dialogue, c'est de légitimer un 3e mandat. » Rapport de la commission politique, Macky, Idi, Karim et Khalifa obtiennent gain de cause. D'après les Échos, 13 accords, 4 désaccords et 2 fortes recommandations et 2 points ont été traités. Khalifa revient dans la course et Karim obtient la révision de l'arrêt de la CREI. Et le candidat arrivé 2e à la présidentielle devient chef de l'opposition. En attendant, le Soleil d'informer que le rapport de la commission politique du dialogue national est attendu ce samedi, au moment où Sud Quotidien et Libération informent qu'enlevé depuis janvier par de présumés rebelles à Santhiaba Mandiack, l'ASP Barthélémy Diatta a été retrouvé mort et son corps criblé de balles. En économie, la directrice des opérations de la Banque mondiale pour le Sénégal, Keiko Miwa, de rassurer, les perspectives macroéconomiques sont favorables, avec une croissance projetée à 9,9% en 2024, mais avec la persistance des vulnérabilités. En sport, performance inédite à la tête des Lions, la légende Aliou Cissé intéresse Stade le quotidien du sport. À jamais le premier et n'a pas manqué de relever ses 2 participations en Coupe du Monde, mais également 4 ans de règne au classement FIFA, sans occulter le succès historique contre le Brésil. Entraîneur de lutte de 1978 à 2023, Ambroise Sarr mérite des hommages de la nation d'après Sunu Lamb. Il a été le coach de Yekini, de Eumeu Sène, de Reug Reug et de Franc entre autres et il s'est toujours considéré comme un soldat de la nation. Sunu Lamb de rappeler qu'1,2 million de francs CFA a été le plus gros cachet d'Ambroise Sarr en tant que lutteur. C'est tout. À vos journaux et très bonne lecture.